أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فتبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit ñi, mbokki daaray Ummul Quran, internat Ummul Quran bi fari fii ci Louga, ñu ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xamante ni si seeni doom dañ fee féete, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla defal leen li ñu bëgg ci seen njaboot muy mokkal alquran ak yar, yàlla na leen ko yàlla defal. tey nag ñu nekk fii ci biir daara ji di def li ñu tudde taqyim, mooy càmbar doxalinu ndonga daara yi ci at mi ñu nekk muy 2020-2021. ñu dëkkmal tabaski bu yàggul léegi rek incha allah war naa ñëw, mu nekk ci weeru juin bi, war a waaj tabaski incha allah rabbuna la 20. xale yi war a delluwaat seen kër yi. balaa ñoo dem nag ñu war a def lu ñu tuddee taqyim, maanaam waxtaane tuuti ni xale yi doon jàngee ci daara ji ak seen yemuwaay ak catégorie yi ni mu demee, ba nga xam te ne si lu bare waajur wi dana ko mën a xam ci doomam njëkk muy dellu ca kër ga incha allah. di njëkkee rek comme ni ngeen gisee noonu catégorie yi ngeen gis ñu nga xamante ne si yàlla daa dogal ñoom ñu mokkal alquran ba noppi, waaye nekk ci école français bi fu ma nekk Lekrak ak yeneen école yi fi nekk, école fi ngeen nekk Habib, école nu mu tudd Samba Siga waaw, am ñu ne foofu, am ñu nekk ci école primaire bi, ñi xam mokkalaguñu. am beneen catégorie boo xam ne ñoom ñoo wàcc ren, ñooñu ngeen gis yàlla dogalit ñu war a saytu seen alxuraan ba déwén waxtu yu war leen fekk ñu mokkal. am catégorie goo xam te ne si ñoom dañuy wax ni ñoom la yàlla dogal diggante yaasin ba naa si ñoom romb nañ ko, ñii di fóon baqara, ñii di bëgg a wàcc, ñii nekk ci xaajal. ngeen gis beneen catégorie goo xam te ne si ñooñu ñu ngi diggante yaasin ba naa si, mooy ñii ngeen gis ak ñii ci sama kanam nii. am nag 6e catégorie bi mooy ñi fi ñëw ren, ñooñu nag ci seen biir am nañu ci fer ijji, am nañu ci sore, ndoxalin wi noonu lay demee. bon dañuy ñaan yàlla subhanahu wa taala catégorie yi am ñoo xam ne dañuy yendu, mooy xale yi ngeen gis ci gannaaw. benn bu ci nekk rek am na fi, te bëgg nañu waxtaanet seen wàllu njàngin, kenn ko ci nekk na mu doxe, bu dee am na lu ci sooxee ñu wax nan lay sooxee incha allahu rabbuna. waaw jërëjëf Mame Ousmane, léegi xam naa ne balaa ñoo ñëw ci wàllu xale bi fu mu tolloog catégorie gu ci nekk ni ñuy jànge, mooy dañuy xam le programme mu daara. comme ni ko ñëpp xamee fii ci diwaanu Louga, bis yi ñuy jàng mooy samedi, dimanche, altine, talaata ak àllarba ci suba. ñun nag dañ cee dolli àllarba ci ngoon, ndax xam gi ñu xam ni xale bi njàngam mën nay sooxe bu feeti baree. alxames ak ajjuma nan dul jàng, ànd ak ajjuma ci ngoon it ñun dañ koy jàng. loolu lépp dañ ciy profité ngir xale bi mën a am njàngin wu gaaw. ajjuma ci ngoon ci nañuy jàng seen bindu samedi yi.
nga xam ne bu ñu xëyee samedi am na ñu bare ajjuma ci guddi gi sax dañuy tari seen bindeek yëpp nga xam bu ñu xëyee samedi rek seen njàng lépp day nekk ci jàng la ñu weesu nafar yeeg xeeti mel noonu nga xam si samedi ci ngoon day tombeek ñuy jàng bindu dimanche maanaam chaque jour dañuy bëgg di jiital bind yi mooy leçon bu bees bi su dee seen feet yi ñuy feetu korite lay nekk ak tabaski ak tamxarit yenn saa yi ñu am ci lu tollu juróomi fan ba ñett màggal Tuuba gàmmu benn bu ci nekk daan ci am juróomi fan ba ñetti fan yooyu yëpp boo ko boolee ak feetu tabaski am si 20 jours lay nekk yenn saa yi 25 jours lépp boo ko boolee day nekk 2 mois 2 mois yooyu tey boo ko génnewee ci biir année bi da ngay gis ne année bi bon li ci des mooy 10 mois 10 mois yooyu it boo xoolee 10 mois yi nga xam ni mois bu ci nekk daañ ci am na 4 semaines yu ci ne 4 semaines yooyu semaine bu ci nekk am na 2 fan yu ñu ci dul jàng te boo xoolee 2 fois 4 lu mu lay jox 8 2 fois 4 8 léegi nag 10 mois yooyu tey jii boo jëlee 10 fois 8 lu mu lay jox 80 léegi bon loolu day nekk boo xoolee 2 mois 20 jours 2 mois 20 jours bu fekk see waate 2 mois fériés yi nga calculé woon day nekk 4 mois 20 jours bon gis nga ne xale bi daara bu ci nekkee njàngam bu normalee rek dana am ci biir ay noppaloog bis yi mu dul jàng ak yi demee noonu lu mat 4 mois 20 jours léegi 4 boo ko dindee ci 12 lu ci des du 8 waaw 8 mois yoo xam maam daal da ngay gis ni bon xale bi diggante ay feebaram ak xeetu tappale yi muy tappaleeg yooyu yëpp day génnaat ci 7 jours yooyu 7 mois yooyu moo tax njàngaleeg alquran nit ki bu mu jàpp ne gone gi atum yàlla mi lépp da ko war a jàng normal moo tax yenn saa yi ñiy taq yim naan sama doom daa def nangam ci at ci daara te yeggul nangam del bàyyi xel ni def ay at ay weer la fa def maam xale bi yow it bul jàq ci ki la raw lu tax mu raw la ndaxte xel yi ñoom ñoo wuute bon loolu maam Ousmane buñ ci tënk bu ñu xoolee feet yi ñuy am ak jours yi ni muy demee ak heures yi xale yi jàng nga xam ne 4 heures du matin dañuy yeewu jàng ba 6 heures doogu tëdd bu ñu noppaloo ba 7 heures et demi ñuy jàngi école jug dem ñeneen ñi 8 heures ñu yeewu jàngaat ba midi et demi wàcc bu ñu wàccee noppalu ba 2 heures et demi comme ni ngi leen fekkee ñu tëdd yeewu jàpp julli 3 heures et demi ñu tàmbaliwaat ba 5 heures et demi jàpp 6 heures timis ñu commencé waat jàng ba 21 heures 21 heures et demi ci nañuy wàcc def ci yi ñu ci war def yëpp 22 heures et demi la day fekk kër gi ñëpp tëdd bon loolu mooy nekk seen programme su dee nag lu jëm ci wàllug njàng mi wàllug ijji mi ak lu jëm ci wàllu xale bi saytu njàngam diggante bi mu feri ijji ba jëm kaw yooyu kenn ku ci nekk Oustaz Mballo moom mooy saytu wàllu xale yi bu ñu feree ijji ndax yàlla na ñoom ñu jox leen téere bu yellul moo leen di delloo li tax mu leen delloo moom dana ko wax Oustaz Mouhamed Ndiaye yenn saa yi mooy saytu benn xale boo xam demoon na ba yegg ameet wala mu yegg qad samia mu xool ni dañ ko war a delloo li tax mu war ko delloo loolu incha allah rabbuna ñoom daañu ko expliquer incha allah lii daal mooy ay tomb yu ñu teewlu. jaaru na kon ci wajur xale bu nekk mu xam doomam ni muy nekkee si biir internat si biir njàng ci biir daara pour mën a xam heure yi muy jàng ak yu mu dul jàng ndax léeg-léeg nga jékki-jékki dégg ku ñëw ni sama doom am na fi nangami fan te fekk ni moom doom ji amagul xel pour capter ndax dafa nekk xale. wala sax li nga wax ci côté feet yi dugg si ba tax na yooyu yëpp leeral leen ko def si am solo bu baax a baax. jërëjëf maam loolu moom bëgg naa sëriñ daara yu bare di ko leeral ay waajur mooy gone gu amagul 7 ans comme yonent saa sallam ni mu ñu digale ni xale nañ ko digal mu julli bu amee juróom-ñaari at mooy nañ ko digal mu jàng mu xam bon diggante bi muy am ñeenti at jàpp juróom-ñaari at lu mu fi am ci wàllu jàng bénéfice la. lu mu fi am ci wàllu jàng bénéfice la moo tax tey ci misaal bi ñuy joxe tey ku mel naka Baye Amar mii xam si bi mu fiy ñëw 4 atam ci la toll am na def na fi at mu nga xamante ni si daanaka kaay kii mooy Baye Amar kaay def na fi at mu nga xamante ni si tey doomu Grand Texon la maam da doon jàng noonu rek di capter waaye ren la fi ji te pourtant am na fi 1 an et quelque maam ren la fi def 2 ans premier atam. maanaam day dégg nii rek mais dañ lay doog a xàmmee Cheikh Tidiane Kaay kii bi mu fi doog a ñëw moom 4 ans la am mais moom yàlla daa dogal ci 4 ans yi mu fi am noonu 5 ans jàpp 5 ans ci la feree ji
bon leen saa gis gone goo xam te ne si at yi muy am day néew lool waaye day mën a jàpp yenn saa gis gone goo xam day jàpp mais lu mu jàpp fàtte ko parce que amugul xudray di mën a jàpp léegi nag loolu day am ci biir gone yi moo tax waajur wi il faut que bëgg gi muy bëgg doomam jàng moo tax ñuy teel a génne seen doom yi tey boo demee ci daara yi mekk fi mel ne fasturé tey boo amul 7 ans duñ la jël boo amul 7 ans duñ la jël ndaxte tant de sens la xale bi boo amul 7 ans alxuraan mën na bët mën na bañ a bët moo tax gone gi nga xam te ne si yàlla dogal nat fa avantage bi muy am nañ ci teel a dem mooy bu feri ijji moom buy jàng alxuraan da ngay jàpp mag mooy jàng am alxuraan ju leer nañ lay jàng te mën naa teel a mokkalit balaa moo am fukki at ba wala sax balaa moo am juróom-ñetti at loolu yenn saa yi day am ci xale yi moo tax loolu waajur wi il faut que muy bàyyi xel ni gone gi kenn waru ko force ci at yooyu ci xeetu di ko fitnaal wala di ko dóor ci pour mu xàmmee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu mbooleem ku nekk ci daare Ummul Qur'an ak mbooleem waajuru ndonga wuy dégg suñu kàddu di jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak daara ji muy Oustaz Alioune Ngom teg ci Oustaz Mouhamed Ndiaye ak mbooleem Oustaz yi nga xam si ñoo nekk ci biir daara ji di fi jàngale ñun nag bokk nañ ci ñi nga xam si ñooy jàngale ci daara ji suñu taxawaay ci daara ji nag mooy ñi nga xam si ñooy jàng ijji ñoom la ñuy saytu waaw terewul tamit danaan jàngal ñi nga xam si ñooy ñooy borom téere yi dina leen téyel di jàpp ci liggéey bi mais suñu côté daal fi nga xam si foofu la gën a féete mooy ñi nga xam ne si ñooy ijji ñoom la ñuy saytu di xool seen ijji fu mu toll. xale bi jël dara dugal ci boppam jafe na juste bu fekkee day doog a dal wala sax xëy na xel mi naqari léegi ñooñu catégorie yi nan nga ñu ko mën a faram-fàccelee maanaam ñii nii la ñu mel ñii la ñu mel. ànd nga question bu am solo te ñu bëri jàpp ne dafa nekk mbir mu yomb maanaam te yombul xale bi nga xam ne si dara nekkagul ci boppam te yu bari wër ko yoo xam ne si moom day jël rek di jël yu baree bari léegi pour nga wax ko bàyyi lii nga jël lii loolu day xaw a jafe yenn saa yi loolu tax suñuy commencé ci ijji mi maanaam day daanaka danaan wax ñetti catégorie yoo xam si dana am ci biir maanaam ki nga xam si dafa tàmbali yàlla def xel mi nga xam si moom la ko yàlla jox mu nekk xel mu ñaw kooku yenn saa yi loo ko jàngal mën na koo teel a xàmmee mais am na koo xam ne si ci digg bi la yam maanaam xel mi maanaam ñawul lool mais naqariwul mais mi ngi ci diggante bi kooku da nga ko jàngal ba mu jeexal iji bi nga jàngalaat ko mu koy soog a xàmmee maanaam suñu waxee nga jàngalaat ko liñ ko jàngal moom ci beneen façon lañ koy jàngale iji bi am na ci koo xam ne si nag moom mën nga koo jàngalaat ko du tax mu xàmmee ko mais nag kooku su boobaa dañ koy mujjee jox téere bi bàyyi ko mu continuer bu continuer ba nga xam ne si ñi ngi xool ne remarqué ne mi ngi xaw a xàmmee xaraf yi léegi ñu booleel ko jëlal ko joxaat ko iji bi mu koy jàng en même temps di jàngale ci téere bi maanaam nga xam ne si buy fer iji day fekk moom xaw naa sori ci alquran ji léegi ñetti catégorie yooyu moom lañ fi am léegi nag njàng mi loolu tax yenn saa yi muy xaw a maanaam iji bi di xaw a yeex ndax bëgguñu jàngal xale bi iji noonu rek ñu ne fer na iji te fekk ne li mu doon jàng ci iji bi xàmmewu ko am na xale yoo xam si da nga leen di jox fooy bi maanaam dañ koy mokkal ci saasi nga xam ne si boo leen laajee automatiquement dañuy xam xaraf bi mais boo ko bindee feneen jox leen ko duñ ko xàmmee léegi looloo tax mbir mi di xaw a yéex yenn saa yi nga xam si am nañ fi ñetti façon iji yoo xam si moom la ñuy jàngale buñ gisee ne bi xale yi mokkal nañ ko ñu changé ko jël beneen méthode bi buñ gisee ne bii tamit xaw naa dem ba xale yi mokkal ko ñu jël beneen maanaam dafa nekk procédure yoo xam si yu yenn saa yi mën na xaw a gudd yenn saa yi mën na bañ a xaw a gudd ça dépend ci xale bi nga xam si moom ngay jàngal. léeg-léeg di ngeen dem ak xale bu yàgg nga yëg ni warul avancer mais nga arrière ko nga dellawaat ko gannaaw ndax loolu danay am ci biir njàngale mi. waaw loolu dana ci am
maanaam yenn saa yi ñu jàngal xale bi iji bañ jàpp ne kii li mu jàng xàmmee na ko léegi ñu jox ko téere mais suñ ko joxee téere suñu dañuy xool ne buñ ko dee jàngal maanaam buñ ko sawee bind bi su demee da ciy bëri ay yàq maanaam imma day jaawale xaraf yi wala kii léegi su boobaa dañuy xool ne kat xale bi dañ ko war a buñ ko waree delloo dañ koy delloo ndaxte bu boobaa day sonal boppam sonal ñu ñi nga xam si ñoo ko war a jàngal ci bu yoree téere. ci loolu ndax du ngeen si am ay difficulté ak parents yi sama doom dañ ko delloo gannaaw ndax du ñu ñëw léeg-léeg nga sama doom tax ñu delloo ko wala ñoom duñ jot ci loolu wala nan la ñuy réagir. aha kay danañ ci jot mais dana am ñoo xam ne si danañ ñëw ci daara ji ne sama doom lan moo tax ñu delloo ko mais buñ ko expliquer li nga xam si moom moo waral ñu delloo ko am na ñoo xam si danañ comprendre mais am na ñoo xam si tamit duñu comprendre loolu mais ñun ñooy xool li nga xam si moo jaadu ci xale bi rek ñu def ko. waaw xam nga njàngale moom ku nekk yaa xam ni ngay jàngalee ak ni nga xam si noonu nga bëgg sam njàngale doxe ko léegi ci loolu la ñuy dox yenn saa yi dana déglu parent bi yenn saa yi nag am na foo xam bu ñu fa egsee nag moom dañuy jël suñu responsabilité bopp nga xam si dañuy dem pour bëgg xale bi teg ko ci yoon wu gën a baax daal. ndax nekkul kon ci diggante daara bi ak parent bi communication bi moo des seen diggante pour ñu mën a xam ni daara nii lay doxe bu lii amee ñoom du nekk problème si ñoom. waaw dëgg la des na lu baree bari ndaxte parents yu bëri dañuy jàpp xale bi comme surtout ñi nga xam si dañuy jàng di wàcc ci côté boobu sax lay gën a bare maanaam dañuy gis ne xale bi ni muy jàngee ci école bi ak ni muy jàngee ci daara ji day xaw wuute danaa xale bi day passé école mais daara ji du mën a gaaw a fer iji su fekk affaire bi demewul noonu daara ji ni muy doxele maanaam école bi bu ñu dee jàngal dañuy jàngal xale yëpp la ñuy jàngal loolu ci benn heure te ñëpp la ñuy boole jàngal loolu jàngal leen am na ñoo xam si dañuy xam am na ñoo xam si duñu xam mais daara ji xale bu nekk dafa war a xam maanaam kii da nga ko war a jàngal mu xam xale par personne bokkut ak ki nga xam si moom day jàngale noonu ñëpp rek heure bi bu jotee mu ñëw jàngale heure bu jeexee jeex na mu dem ñibbi du xam xale bi ba xam li muy jàngale li mu jàng xam na ko wala déedéet illaa su compo jotee nga xam si su passé wul wala yu demee noonu looloo tax daara wute ak foofu école bi maanaam xale bi ñun dañ koy jàngal maanaam dafa war a xam looloo tax méthode bu ñuy jaar lu métti dana fa jéem a jaar pour xamal ko ndax parents yi dafa am ñoo xam dañuy ñëw dal sa kaw ne maa ngi fay kon sama doom lan moo tax wërta xam te fekk na affaire bi du loolu ñun dañuy def effort yu bëree bëri xëy na loolu ñoom des nañ koo xam looloo tax ñenn ñi buñ fi jotee ñëw rek daanaka soo leen expliquer rek dañuy gaaw a wàcc daane xam ne njàng bi moo demee noonu mais nag communication bi des na bu baax a baax te xëy na tamit parents yu bëri xamuñu daara ni muy doxee xam naa dañuy gis ci biir nii rek wala dañuy gis li ci bitti rek nga xam si xale bu ñëwee tari jàng yi affaire yi wàcc ci noonu la ñuy gisee rek yaakaar ne ñëpp ñoo war a yam ci côté boobu fekk ne du loolu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit ñëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa ak daara ji mooy Oustaz Alioune Ngom di nuyu yaay daara yeeg waajuru ndonga yeeg ñëpp ku nekk ci sa tur ak sa sant di sant yàlla bu baax a baax ñun nag bi njëkk ci suñuy kii mooy ñun ay enseignant lañ déjà dañuy liggéeyal état léegi des fois buñ nekkul fële dañuy nekk ci daara ji ndax Oustaz Alioune Ngom mi suñ xarit la ba ñuy jàng école ba léegi ñu yàgg lool léegi moo waral des fois ñuy nekk ci daara ji di ko jàppale ci daara ji bu baax a baax ñun nag suñ taxawaay ci daara ji nag mooy des fois xale yi nga xam ni jot nañoo jàng ci alquran ji lu baree bari ba xaw a sori léegi bu ko defee ñu seetlu ni seen njàng mi ustaad bi am na yoo xam ne daawu ko bàyyi xel muy am na axta yoo xam ne alxaan jaliya yoo xam ne kenn du ko bàyyi xel lu dul koo xam ne am nga xikma ci alquran ji am na loo ci jot a xam mooy waral des fois ñu ciy taxaw bu baax. yooyu ci xale yi yan difficulté ngeen si gën a am. waaw des fois nga gis xale boo xam ne dafay jàng ba àgg comme ku jàng ba àgg xat samia
wala mu jeexal benn téere bi comme mu jàng ba àgg yaasin mais boo dégloo njàngam mi da nga ciy seetlu ni kii am na yàq yoo xam ne ustaas bi koy jàngal amul maanaam ahkaam tajwid yooyu noonu pour nga jàngal ko il faut koo xam ne am na xam-xam ci alquran ji mooy waral ñun ñu ciy jàpp bu baax a baax ndax yooyu genre difficulté yooyu noonu ñu daara yu baree bari ñu ngi koy jànkonteel des fois ngis xale boo xam ne day jàng rek di dem di jàng mi ngi mokkal nag mais li muy jàng des fois am na yàq yoo xam ne gars yi duñ ko bàyyi xel bu loolu il faut ñun yooyu la ñuy faral di régler ci daara ji fii. des fois nag xale bi boo seetloo ci xale bi yenn yàq yooyu noonu il faut nga delloo ko mais delloo bi du doon day commencé waat à zéro di jël bind par bind déedéet maanaam comme boo ko delloo da nga naan ko genre nafar lay doon rek day tax mu gën a mokkal alxuraan ji en même temps day bàyyiwaale xel yàq yi muy yàq ndax sawet lay toog di ko jàng ngay dégg bu jàngee ba àggal nga jaaralaat ko ci dem toog jàng ko ba mu àgg ñëw tari ko ni nga ko jàngalee bu ko defee yooyu moom parents yi duñ ci am benn problème ndax defaraat am njàng kese la bokkut ak ki nga xam ne da nga koy delloo à zéro mu commencé waat jël bind. sëriñ bi moo war a am benn communication ak parent d'élève bi ba nga xam ne bu xale bi fu mu mën di toll ak lu mën di jël di am na yoo xam ne moom mënu koo waxtaanee ak parent d'élève bi ndax yooyu ay initiative la yoo xam ne sëriñ daara bi ci jëmmi boppam moo koy jël ci xale bi ndax ustaas bi koy jàngal bu seetloo ni kii kët mi ngi sori mais am na axta yoo xam ne mënu ma koo régler ci moom day dem ci sëriñ bi wax ko bu ko defee moom mu wax ma ko ma am fu ma jaar ak xale bi bu ko defee ñu jéem cee wut ay solution. waaw jërëjëf al oustaz Mouhamed Ndiaye ak oustaz Mballo Sow ak yeneen asatid yi fi nekk ñoom ñëpp Harouna ak papa ñoom ñëpp macha allah liñ la wax noonu ci seen wàllu njàngale souvent li ñuy jànkonteel rek xam nga internat yi bu amee foo toll yow jàngalekat bi yow kese borom daara ji mënatoo jàngal ñëpp da ngay wut ay jàngalekat yenn saa yi nga wut ab jàngalekat boo xam mën na nekk ak yow ay 6 mois 7 mois xale yi mu doon jàngal ci biir xale yi day am ay yaama neex yenn saa yi mu am koo xam du ko jàngal sax faf léegi yooyu day indi ay problème ci daara yi yenn saa yi am na benn xale boo xam tey at mii nii war na ci wàcc ba moroomam romb ko fekk ki ko doon jàngal moo ko def te loolu mënta ñàkk moo tax yenn saa yi ngeen di gis nit ku doon jàngale ba mujj ñu jële ko ci ki ko doon jàngal yóbbu ko ci keneen parce que loolu yàlla tabia la yàllaa ko def ci xolu doomu aadama yi yàlla boolewul ñëpp ñu juboo beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu programme daara ji comme ni nga ko waxee sànq am nañu communication bu baax ndaxte waajur wu ci ne daañuy def sax weer wu dee ñu xool xale bi li mu jàng lépp ñu def résultat yi ki raw ki ci topp dugal ko ci groupe bi ñëpp xam ko loolu nag yenn saa yi sax nga gis kenn woola ne la sama doom damaa gis ni diwoo ko raw nga ne ko nag wax dëgg fi yàlla nag moom xelu xale yi ñun moomuñu ko jàngale dañu mën moo tax dañ leen di encourager bu baax ñoom waajur yi waa jàpp giñ ciy jàpp ba seen doom yi mën a génn a jàngi ak daara ju mu mën a nekk dañ leen di ñaanal gone yooyu yàlla may leen ñu mokkal alquran xale yi fi nekkit ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax déwén ñu war a mokkal ñëpp yàlla may leen ñu mokkal di wax ni umul quraan ubbil na ay buntam gannaaw tabaski bi incha allahu rabbuna ñu dem ca daara ju bees ja képp ku xam ne siit yàlla bëgg na nga am doom jooy inscrit ci internat vacances it umul quraan taxaw na pour ubbil la ay buntam incha allahu rabbuna di ñaanal it suñu seen bi di TDV nga xam ne siit am na canal YouTube yaatu loolu am groupe WhatsApp yaatu lool am ay ndimbal yu xamante ne siit ma ngi koy def ci daara yi am ay taxawaay yu am solo ñuy ñaan yàlla ki ko jiite di Mame Ousmane ak équipe bi mu àndal ñu ñaanal leen yàlla subhaanahu wa taala yàlla barkeel seen liggéey ñu ngi tàllalit diaspora beeg Louga ak li ko wër ak ñëpp suñu chaîne bi nga xam dafa safoo daara lu ci waaye di mën a jàpp na ci jàpp ngir mu jëm kanam ndax bu jëmee kanam rek daara jëm kanam islam jëm kanam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد
إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فتبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم